بلدار 100% بيين دلني بلدار زاوياه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di dellu si waat rek ba léegi ñu ngi ci ziar bi spécial Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ibnu Cheikhul Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. loolu day mooy xanaa nag kaay leen naan ci yiw yi. waaw kaay leen naan ci yiw yi. am na kook booy tudd turam rek mëdët yi day wàcc anwaar yi day wàcc fuyudaat yi day wàcc te Seydi Cheikh Ahmed Tidiane yi nag moom yàlla daf ko jagleel dafa am xaas ci turandoowam muy Serigne Cheikh muy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif am xaas ci waajuram Serigne Babacar Sy am xaas ci maamam Cheikhul Hadji Malick ku ne ci nii da nga ko ëmbal cofeel mu ëmbal leen cofeel gum fu mu yemale wu kenn ak len te ku ne xam ne Cheikh na Ahmed Tidiane ku ko bëgg yonent bi bëgg na la parce que ci bëggu yonent bi ci nga koy mën a bëggee yow moo tax Serigne Cheikh ci waxam da nga yëg cofeelam ci Serigne Babacar Sy da nga naan yemale wu ko ak dara cofeelam ci Seydi Hadj Malick moom dafa jéggi dayoo gëmul ku dul Seydi Hadj Malick cofeelam ci turandoowam nag moom dafa ëpp te noonu la mel ci yonti yàlla Muhammad cofeelam ci yonent bi foo ko natt weesu na ko parce que fu ne ci àddina bi dem na fa waaye fu mu fa toog ñu yëg ne njabootu yonent bi moo fa toog te bu leen layalee ba bàyyi lay sax day mel ni ku liiwul su waxee ñoom ci li yonent bi wax ba noppi ñëpp nangul ko même boo tuubul dugg ci lislaam di nga nangu ne kii li muy wax de dëgg-dëgg neexul ba neexul waaye mooy dëgg kenn xamul lim ci rencontré ci ñoo xam ne nekkuñu woon ci diine ji waaye soo paree li ngay njëkk a yëg mooy non kii dafa am lu ko yàlla may li ngay njëkk a yëg mooy non l'islam rek mooy dëgg soo amee tawfiqul ilaahi nga tuub alhamdulillah su fekkee tuuboo tamit di nga xam ne lii mooy dëgg ñu xam ne du sa change kon Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yi moomu ñu bëgg a waxtaanee di ko tënk ci minute yu ndaw dëgg-dëgg nag lu xaw a complexe la xawul mën a nekk sax parce que koo xam ni giiru dund kenn mënul wax ci moom kooku boo bëggee tënk ci ay minute loolu mooy rek nañ barkeelu ci moom tabaay yi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Serigne Babacar Sy moomu ñu doon waxtaanee ca ziyaar ba mooy wayjuru Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mi jàngal ko yar ko waaw Serigne Cheikh ko wax de nee na moo Serigne Mansour soxna astukan moo tax Serigne Babacar Sy takk ndiggam taxawu leen ci daara ji ndax seen àlluwa dafa naroon a rëcc nee na Serigne Babacar Sy bu leen daan jàngal day mel ni kuy jihaat day tekki kaalaam takk ci ndigg li te jóg ñoom ñaar formation accélérée la leen defal def ci ñoom xam-xam bu kenn mësul gis moo tax fooy tuddee borom xam-xam yi réew mi mënoo leen a romb kon loolu doyoon na succès moom nag mu am beneen xaas boo xam ne yàlla moo ko jagleel mooy dëgg-dëgg nag boo bëggee xam nit ku am fatxu piir déglul Serigne Cheikh yàllaa ko may fatxu moom du ku nuy roy sax nag waaw Serigne Cheikh kenn mënu ko roy ba dab ko lenn mën nga ko nag sëggal di jaamu yàlla ak di ñaan yàlla ba yàlla xéewale la maqaama yooyu waaye moom da nga yëg ne bu doon jamaa la bu ñu doon wër moom yàlla dox mu dox ba dajeek moom téye ko ak loxoom daan na wax ne sama turandoo ma soppal boppam Serigne Babacar Sy loolu daan wax ne bàyyi leen ko xel di turandoowam da koo sopp waaw kon loolu nag dafa mët a bàyyi xel kon Serigne Cheikh Ahmed Tidiane bu yàlla defee moom it ñuy def nii ziar général bi mu tombeek bésam loolu dëgg-dëgg benn xeer la bu jam ñaari picc danañu ko yàlla fayal wax nañu léegi ne lanu waxoon ca baayam la ñuy waxaat di nit kuy fowe karaama déedéet boo dëgërul sax da nga naan est-ce que gëm na karaama parce que dafa gëm ne doomu aadama dafa war di ñaq dafa gëm ne doomu aadama dafa war di jàng muy àddinaam muy diineem bu ci ne da ngay jëf lu tax ñu ne est-ce que loolu la mës a gëm waxam yu rëy yi muy wax aaya bu ngeen jàngandoo mën na la koo firil téeméeri firi yoo xam ne benn bokk seeg sa morom te yéen a ko jàngandoo xadis bu ngeen jàngandoo
mën na la koo firil téeméeri firi yoo xam ne benn du bokk ak sa morom xataa ñi nekk école tubaab bi même ñi nekk école tubaab bi français yi Serigne Cheikh ñi ko àttan bëriwul ni mu waxee lugatal arabiya boo xam ni yow da ngay jàng arab Serigne Cheikh di lakk arab ngay laaj kii ban xeetu arab lay wax noonu la mel ci français bi yàlla ñu ko yàlla fayal loolu nag ku am fatxu moo ko mën te ragal yàllaam ak ñeme daara ja ak ñeme njàng mu rëy moo ko teg na Serigne Cheikh dafa am fatxu moo tax mu ne xaw a dee rek toolu mango yii garabu mango yii nee na xaw naa faa dee ndax njàng mu metti ku ñeme yër la ku ñeme njàng la ku daan puus nit ñi pour ñu jàng la ku ubbeeku woon la ci àddina dégg-déggam ci texte yi ku doy waar la. sam benn xarit nee na ma Serigne Cheikh mooy le meilleur conférencier du monde. dëgg la soppeem la mais li mu wax kenn mënu ko dindi non seulement yàlla xam-xam bi mu ko may mais daf ko may jumtukaay yum génnee xam-xam boobu moom Serigne Cheikh ku amoonu dégg la mais ku ragaloon yàlla ku maandu ku yiw ku sell Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ku bëgg yonent bi waaye ku mën a défendre diine nag def na ko fu ne ci réew mi bi réew mi naree jax tubaab bi ñëw nar a fowe diine ji mu teg téere bi ci suuf takk ndigam créer parti politique wan leen ne kat daara ji nelawunu de teree nelaw tubaab bi teree nelaw Senghor da leen a mujj jaaxal te jóg-jógam yooyu budul woon ak moom kon àdduna tukki wan leen ci lu dara jarul wan leen ne yàlla rek a ma ñor jóg riir mi yépp topp ko mu dem élection te ñi xam ñëpp xam nañ ko dem élection gagné Senghor dem élection gagné Senghor ñu falsifier affaire yi mu bàyyee ko xamal ko ne ko man yorum réew taxumaa jóg soxlaawuma lool sax dama la doon wan ne mën nañoo bañ li ngeen mën nañ ko dañ ko seexlu kon Serigne Cheikh moomu nga xam ne mag ñëpp ko bàyyi xel mag mu masaana toogal nga nekk magu yàlla li ma ci juglu mooy mag mu ñeme jaamu yàlla ba am cër ci yàlla foo masee toog ak Serigne Cheikh mu wax mbaa mu jëf nga yéem ko su waxee xam-xam ba yéem la su comportement ba yéem la te loolu ma Abdou Aziz Dabakh seede na ko keneen ku dul moom seede na ko nee na lal ba mu daan tëdd barab ba muy tëdd sax du ras ndax yiwam ak dalam ak ay tegginam nee na pour nga gis ne ni mu mënee layal diine nee na mas na maa tukki dem bitim réew nga xam ne ñi ëpp ci ñi muy dajeel waxuma gëmuñu sax tariixa mais gëmuñu yàlla ci liñ wax nee na benn waay na ko man daal bëgg naa tuub sax dugg ci diine ci mais alquran dama koy yër mais dafa ordonné wul quoi waaw maanaam alquran da ngay dugg ci saar bi muy wax ci sëy di wax ci sëy ba ci yàgg rek mu indi dee wax dee loolu caméra wul ordonné wuñu ko wax ci dee ba ci yàgg di wax di dee wax dee ba ci yàgg rek mu nekk di nettali ay xeex c'est-à-dire daal ay thèmes yu jaxasoo yoo xam ne noonu lay def amul benn thème boo xam ne alquran dafay jël benn saar ne saar bi spécial thème bii kese laa ciy wax loolu amul ci alquran saar boo ci jël da nga fekk mu jaxase ci lu ëpp junniy thème ci benn saar léegi nag mu ne moom daal wax jooju convaincre ko parce que alquran ordonné wul déglul wax bii rek Serigne Cheikh ne ko mu ne waaw mu bàyyi ko mu dem ne ko mi ngi koy waajalal tontoom moom xam na tontu bi waaye yeggagul fi mu ko war a tontoo nee na ñu dem vacances comme tubaab dafa bëgg promenade nee na ñu dugg ci àll bi di doxantu di xool nature bi ni mu rafetee garab yi ndox yi ñax yi montagne yi jamono nawet affaire bi naat rafet ñax yépp sëq garab yi naat montagne yi kawe ndox yi ni ci dex yi ci dég yi mu di ko xool ba ci yàgg tubaab bi ne Serigne Cheikh
vraiment nature bi dafa rafet waaw environnement bi dafa rafet xoolal montagne yi garab yi fii ndox mi ñax mi lu nekk mu limal ko vraiment dafa rafet Serigne Cheikh na ko waaw parce que dafa ordonné wul mooy lan yàlla jëlul benn place rek def ko ay montagnes yi kese jëlaat beneen place def ay garab yi kese jël beneen place def ay xur jël beneen place def ay ndox déedéet day def fii garab def fii montagne jógee ci montagne teg ci xur jógee ci xur def ci ñax gis nga ni mu jaxasee affaire yi te noonu la environnement bi rafetee tubaab bi déglu ba yàgg ne ko tontu nga ma de mi ngi door a fàttali li mu waxoon ne alquran ordonné wul organisé wun ko ba mën ko riime lu nekk tege fa mu war a tege mu xamal ko ne ko nature bi nii la mel nii la yàlla bindee àddina mu door a xam ne dëgg-dëgg saa waa ji tontu na ma moo tax moom fatxu bi ko yàlla may bu lay tontu souvent du soxla texte da lay xool ci li ngay dund rek mu albati fooy boobu tontuwaat la ci li nga waxee woon te loolu ko dul arif billaahi mënoo ko arif billah du soxla texte di sonn da lay bàyyi ba nga wax ba noppi ci sa biir wax bi yow ci la sa tontu di nekkaat su dee looy jëf la ci sa biir jëf ji ci la sa tontu di nekkaat kon Serigne Cheikh Ahmed Tidiane moomu nga xam ne yóbbu na fu ne diine ci àddina bi yóbbu na fu ne tariqa ci àddina bi yóbbu na fu ne yiw ak mbaax ak teggin fu ne yóbbu na ko ci àddina bi ba àddina yépp seedeel ko loolu ma Abdou Aziz Dabakh mës na ko wax ne ko li ma mën a seede mooy yow doo nitu tariqa ñépp nga satisfaire àddina yépp ay jëriñu ci yow ku dul jullit sax bu la dégloo jëriñu ci yow moo tax Serigne Cheikh li mu ubbi ci àddina fii kenn mënu ko xam ci ñi tabax conférence fii ci Sénégal ni ñuy nawee Seydi Hadj Malick ci gàmm di ci nawee Alaaji Ibou Sakho ci gàmm conférence yi ñuy def noonu la ci mel di jàmbaar yi fàkk tëdd di boroom xam-xam di ko rafet xol nag di ko wujjewul ci dara di ko xëccoowul dara lu nit ñi soxla Serigne Cheikh bana ko Serigne Cheikh bokkul ak kenn lenn lu mu yëg na soxla nga ko bu ko moomoon bàyyee na la ko xam nga ne koo xam ne àddina yépp la soxla ñépp la sopp ñépp la bëgg nga lank rek tëdd sa ruq ba ne fase naa àddina complètement tëdd sa ruq lu ëpp 20 at te foo tëddee ñépp yàkkamti nga wax ba nu déglu leen rajo yi yàkkamti nga wax nu dékk la micro télé yi yàkkamti nga wax ñu dëpp la caméra taalibe yi yàkkamti nga wax ñu ubbi seeni xol xataa autorités yi sax ñu yàkkamti nga ubbi sa buntu ñu seetsi la nga dëpp ñépp ne yàlla rekk laa dëgmal tëju ci sa ruq loolu ko amul cër mënuloo ko nee na danaan toog ba yàgg mu ne dama namm sama ñaari soppe yi mooy jant bi ak weer wi du leen gis ndax tëju bu yàgg yàlla ñu ko yàlla fayal ñun dey nitu yàlla yooyu la ñu xam ñoo ñooy suñuy modèle ñoo ñooy suñuy royukaay ñooñu la ñuy jéem a dabu ñun ñooñu la ñuy wër yàlla ñu yàlla dajale ak ñoom àddina ak alaxira li mu fi bàyyi ci ay wax nañ ko jëfe li mu fi bàyyi ci comportement nañ ko jëfe yàlla ñu ko yàlla fayal kon nag ñi ngi jaajëfalaat bu baax waa Al Amine TV di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen chaîne bi di Al Amine TV di jaajëfal sëñ Assane Thiam di jaajëfal Aljuma Sow jaajëfal sëñ Babacar jaajëfal mboolem équipe bu Al Amine TV bi yëpp di leen jox dig daje ba semaine bii di ñëw insha allahu taala asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.